واجهتني منى تديم بهيجا بكتاب به أكون لهيجا أكرمتني آي الكتاب كريما عند من بي يقود فضلا سروجا نفع ذكري من الكريم أتاني ذا مكوز ولا أروج. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. mbokk yi tedd yi mbokk yi nga xam ne yéenay safoo seen télévision Mafatihul Bichri TV ñu ngi leen di nuyu ci nuyoobu lislaam di asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di jiital di sant suñu borom subhanahu wa taala mi nu mayeti nu fekkeeti bay àddu ngeen ñuy seetaan ak di ñu teewlu di julli ci sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne suñu borom nee na ku julli ci moom dina fekk moom suñu borom mu maase di julli ci moom waaye ku julliwut ci moom itam moom ak malaakaam ñu ngi maase yépp di julli ci moom kon nañu julli ci sallallahu alayhi wa sallam di yeesa sunu njëbbal ak sunu jaayante ci Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu wa nafaana bi barakaati di ñaanal bu baax a Cheikh Mouhamadul Muntaqa suñu borom sàmm ko te dolli ko yàggal ba naa li mu am ak yéene yi ngir liggéeyal ko maamam ji Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu wa nafaana barakaati waaye liggéeyal ko ay waajuram suñu borom kàttanal ko mu sotal ko ci sagom waaye ñun taalibe ñu maase ànd ko ak moom di ñaanal baax itam rakkam yi nga xam ne moo ko fi nekkal muy Sëriñ Alxaaji Mbakke moom Cheikh Mouhamadul Bachir suñu borom yàggal ko fi lool moom itam te wéral ko di ziyaare tey ñaanal kilifa lislaam yëpp ak fu ñu mën a nekk ndax lislaam benn bopp képp la mënees ko xar ñaar ñu ngi leen di ziyaara di leen ndokkeel di ziyaar bu baax mboolem personnel lu Mafatihul Bichri TV la tàmbalee ci jëwriñ jë ba ci képp koo xam ne daal yaa ngi askanoo ci télé bi rawatina mbokk mi nga xam ne moom la ñuy àndal jotaay bi muy Serigne Gora Diallo ci wàllu caméra bi ba ngeen mën ñoo seetaan nu mu leen soobe moom itam ñu ngi koy ziyaare baax ak bokk yëpp. kon gannaaw ba ñu leen nuyoo ziyaare dellu seet nañ ci jotaay yi nga xam ne miin ngeen ko ñu baax ko ànd ak yéen ci biir weeru koor yëpp waaye duppee ko tàkkusaanu fulk ngeen ci ànd ak seen mbokkum taalibe Mouhamed Diop waaye ñu koy def fii ci jàkkay Serigne Touba ji ci biir kër gu mag gi nga xam ne fi la daa jullee waxtu julli juróom yi moom ak mag ñi jàkk jooju nag te mooy jàkk ji ñu ne foofu la ñuy defee jotaay bi kon ñu ngi leen di ziyaare nag di sóobu rek ci liggéey bi tey nag li ñuy fàttalee mooy jigéen ak lislaam islaam nan la gisee jigéen tey ci la ñuy bëgg a waxtaan waaye muy waxtaan woo xam ne dañ koy def ci ay tomb rek fu seeni koo topp ba keroog muy jeex danañ leeral lan mooy jigéen ba àggal kan mooy jigéen ba àggal suñ ci noppee ñu leeral jigéen lan la doon dund avant l'islam mooy l'islam daal avant muy ñëw jigéen ana lan la daa dund loolu mooy ñaareelu tomb bi. ñetteel bi jigéen bi l'islam ñëwee lan la dund ci biir l'islam ana ban cër la ko l'islam jox ana fu ko l'islam fàkkal loolu mooy ñetteel bi. ñeenteel bi mooy lan moo war a doon ab taxawaayam moom jigéen nag gannaaw bu ko lislaam sagale ci su ma tuddee lu baree bari ci loo xam ne daana ko daj bu njëkk te daju ko woon yooyu ana lan moo war a nekk ab taxawaayam kon tey loolu mooy doon waxtaan wi incha allahu ba fuñ ci yam rek yamale foofu suñuy kàddu ba ëllëg ak jàmm njëm soob na borom subhanahu wa ta'ala daal di cee sofati suñuy kàddu léegi buñ bëggoon a xam léegi kan mooy jigéen mën nañu wax ne mooy genn wàllu société bi tey àdduna bi daal
mën nga wax ni benn xaaj bi rek mooy jigéen wala nga ne sax moom ëpp na benn xaaj bi far moom ëpp na benn xaaj bi boo ne woon ceer bi sax juumuloo boo ne woon adduna bi tey bu ñu ko xaajee ñetti xaaj bu la neexee nga ne jigéen mooy ñaari xaaj yi ngir lan ab taxawaayam boo xam ne daf koy représenté ci kaw suuf bokk na ci jigéen mooy nekk yaay te yaay taxawaayam dafa am solo waaye jigéen mooy nekk soxna jigéen mooy nekk ni ñu koy tuddee mooy nekk jigéen comme ni nga xam ne bu nekkee rakk ci nit ki nekk rakkam bu nekkee magam nekk magam kon jigéen mooy nekk rakk ju jigéen wala mu nekk mag ju jigéen waaye jigéen mooy nekk xarit jigéen mooy yarkat waaye mooy jàngalekat bi njëkk ci ak njaboot ba njaboot goo xam ne am nañ ku leen njëkk a jàngal muy seen wajuru jigéen mat lam war a doon su boobaa day danañ doon ñoo xamante ne nii danañ raw danañ kawe keneen ku dul ñoom waaye mooy ki nga xam ne mooy génne góor yàlla daanaka bépp góor yàlla booy seen ñu di ko soow jigéen moo ko meññ waaye jàmbaar yi nga xamante nii ak nu ñu mën a doon jàmbaar ci wet gu ne ak fànn gu ne jigéen moo leen meññ waaye jigéen mooy jàngal moroomum jigéenam waaye jigéen mooy ki nga xam ne mooy meññ njiit yi fi ne ñi nga xam ne ay njiit lañ moo xam ay njiiti réew lañ moo xam ay njiiti gox lañ moo xam ay njiiti diine lañ ak fu ñu mën nekk njiit ñooñu jigéen moo leen meññ waaye jigéen itam mooy meññ borom xam-xam ñii woote jëme ci yàlla itam jigéen ñoo leen meññ jigéen moomu nag yàlla moo ko bind mu bàyyi ko ci suñu maam Adama alayhi salaam daa bind Adama ba àggal muy góor mu jël ci ak faaram daal di ci bind jigéen moo tax mu ne yaa ayyuha nnaasu taqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin wahida wa xalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa mu ne ñun doomu aadama yi nañ ragal yàlla mi nga xam ne moo ñu bind ci benn bakkan képp muy suñu maam Adama alayhi salaam mu daal di jël ci suñu maam Adama daal di ciy bind jigéen muy Hawa mu nekk soxnaam léegi nag ñoom ñaar ñu daal di ànd suñu borom nee na ma daal di cay sàkk ci seen ànd ñoom ñaar nga xam ne ci loolu la sababoo góor ñu baree bari waaye ak jigéen ñu baree bari kon bu ma doon tënk daal lan mooy jigéen nga xam ne ab ubbee la woon rek mën naa wax ne li ma tudd yëpp moom la loolu ma wax yëpp moom la léegi nag ñu ñëw ci jigéen lan la doon dund avant l'islam ndax avant l'islam amoon na wàccuwaay ndax avant l'islam jox nañ ko ab cër ndax joxuñu ko woon ab cër léegi loolu la ñuy xool li nga xam ne moo am te wér mooy jigéen de avant l'islam coono boo yaakaar ak boo yaakaaru daana ko dund jafe-jafe boo yaakaar ak boo yaakaaru daana ko dund amul benn askan wu ko jox cër amul benn askan wu ko respecté amul benn jamono bu jigéen mos a am daraja mbaa wàccuwaay dañ ko daa tooñ di ko teg ay njàqare di ko teg ay tiis te du ci man dara ndax seeni xel foofu la toll woon waaye seen gëm-gëm foofu la toll woon gàcce goo yaakaaru daan nañ ko teg jigéen ndax ñoom dañ ko jàpp wutoon nit avant l'islam jigéen moom askan yi dañoo jàpputoon ni nit la amul benn diine bu mos a jàpp ne nit la ci ñi fi daa jaar daan ko dund ngir doydal gu ñu leen daan doydal waaye amul benn civilisation boo xam ne jox na ko cër wala jox na ko wàccuwaay xanaa kay di ko fitnaal waaye di ko néewal doole di ko teg ay njàqare di ko tooñ waaye di ko teg mbooleem awtis ba xeet yooyu sax la ñuy tàmbalee tudd ku ci nekk nan la jàppe woon jigéen léegi ñi nga xam ne ñoo la ñuy tuddee grec yi ñoom dafa am nañu jàppe woon jigéen les grec ñoom dañoo ne woon jigéen benn garab la boo xam ne garab gu bon la garab goo xam ne garabu sobe la te ci saytaane la bàyyi ko ba tax ñoom ñu ne kon daal jërut ñu ko jox yenn cër yi jërut ñu di ko jox yenn wàccuwaay jërut ñu di ko faale mbaa ñu di ko lijjanti ba jàppe ko marchandise ak bagage comme doomu aadama bu nekkoon commerçant tey ni muy jàppee ay bagage am nga xam ne bu ko neexee jaay lu mu bëgg a jënd noonu lañ doon def jigéen
ak jumtukaay nga xam ne tey comme pot bi ni mu mën a nekk ci ndaal yi nga xam ne boo naanee ba pare daal di cay teg keneen su bëggee naan ñoom noonu lañu jàppoon jigéen amul diwoy borom këram amul keddu borom këram boo amee yitte daal mën ngaa def ay pexe ba jaxasoog moom boo ca pare nga ci keneen su bëggee def ay pexe jaxasoog ñoom nga xam ne daal comme ab matériel boo xam ne dañu koy jëfandikoo ku ca pare daal mën ngaa jox sa morom loolu ñoom loolu lañu jàppoon jigéen ak boole ko di ko bundu xataal di ko néewul doole ci te du sañ a bañ ñi nga xam ne ñooy romain yi ñoom avant l'islam ñoom dañoo jàpp ne jigéen amul ruux ñoom jàpp nañu ne jigéen moom ruux sax amu ko far ba tax na dañ ko daan mbugal xeeti mbugal yu metti yu baree bari bokk na ca daan nañ tàngal diw ba mu sens ñu daal di ko ñu sotti ko mbaa ñu jël ko yeew ko ci ay buum tëral ko ci naaj ba keroog mu faatu yépp bokk na ci ay xeeti mbugal yoo xam ne daan nañ ko mbugalee jigéen ñoom ñi nga xam ne ñooy romain yi te lépp dellu ci rek ñàkk xam valeur am waaye ñàkk xam wàccuwaayam ñi nga xam ne ñooy Sinwaa yi ñoom tam dafa am nu jàppewoon jigéen ñoom itam jàppin woo xam ne mën ngaa wax ne moo gën a yées sax jàppinu ñi ma tudd léegi ndax ñoom nee nañ daal jigéen daal mooy xañaate jàmm ci kaw suuf képp ko am jàmm jigéen moo la xañ sa jàmm jooju saa boo xamee ne ñàkk nga ko ba tax na ñoom dagan na ci borom kër bi mu suul soxnaam te mi ngi dund ñoom sañ nga am soxna nga nekk moom ba mu neex la nga daal di dem gas ba mu xóot jaay ko doole mbaa nga wut ñu la jàppale nga daal dem daal di koy suul te fekk na faatu te du mujj fenn ndax am nga ci droit yaay borom këram te ku faatu tam bàyyi fa sa soxna soosu say bokk ku ko bëgg da koy doon force moo xam mu neex ko moo xam mu ñàkk koo neex moo xam bëgg na koo xam moo xam bëgg ko waaye ndona li moom force lay daal di doon kon gis nga ñi tamit ni jàppoon jigéen nga ñëw ci ñi nga xam ne ñoom ñooy indo yi ñoom dañoo ne woon jigéen day musiba la boo xam ne benn musiba féetewu ko kaw dee day li muy garaaw ñu ne jigéen moo ko gën a garaaw waaye sawara jahannama li muy garaaw ñu ne jigéen moo ko gën a garaaw waaye ne jigéen poson la jaan ju am tooke nga xam ne ku mu màtt nga yàqu ñu ne jaan jooju sax tane jigéen ne sawara day ba ci sawara àdduna wi day ñu ne sax moo gën jigéen fuuf ngir ñàkk ko jox wàccuwaay ba tax na benn jigéen ci indo yi amutoon àq ci seeni góor amutoon benn àq moo xam àqi boppam la wala àqi ju jëm ci leneen ndax jigéen gi amul àq sax ci dund su borom këram faatoo fi ne ku sa borom kër faatu amuloo àq ci dund ñoom loolu dañ ko daa dund tey jigéen moom bu borom këram faatoo rek moom na jàpp ne faatu na ndax dootuñu ko bàyyi muy dund ci kaw suuf ndax ñoom seeni néew dañ koy lakk saa bu ñu taalee seenu sébb nag ngir lakk ka faatu su bàyyee soxna dañ cee boole wala soxna si te soxna si dara jotu ko déewut lu wëkkut ab dërëm wëkk ko waaye ñoom loolu daa bokkoon ci seeni dund waaye bokkoon ci seeni pas-pas bokk seeni gëm ne daal ku am borom kër su borom kër bi faatoo kenn du la bàyyi ngay dundaat ci kaw suuf ba tey bokk na ci ñi nga xam ne teguñu woon fenn jigéen mooy perse yi ñi nga xam ne ñoom la ñuy tuddee les perses ñoom te mooy ña dëkke woon Faris ñoom tam ñu doye daloon jigéen lañ ba ñoom daganaloon nañ nit ki takk ku ko neex ci jigéen ñi ak lu mu ko jege-jege ñoom moom amutoon naan diw nga kee nga sañ a takk ak sañoo takk kee daf laa jege kee jegewul ñoom moom loolu amu ci koo bëgg a takk da nga koy takk ak lu mu la jege-jege ñoom gëmuñu woon yooyu ba tax ni nit daana takk koo xam ne xalaatu ko takk ci lislaam koo xam ne tey mën nga am doom wëlbati ko takk sa mag nga wëlbati ko takk sa rakk wëlbati ko takk muy yoo xamante ni daal xel mu sell sax nangu waaye ñoom seen bañum rus te mooy seen ñàkk kersa yóbbewul leen loolee dañoo ñàkkoon kersa amuñu lu ñuy rus amuñu lu ñuy jomb ba loolu yëgaluñ ko seen yaram dañ ko daal dundee noonu ñoom daanañ taxawaay boobu ñi nga xam ne ñooy juif yi yahudi ñoom yàlla li yàlla rëbb ñoom tam tiis bu nekk teg nañ ko jigéen ndax nee nañ góor naqar wu mu am ci kaw suuf jigéen moo ko teg ndax ñoom problème bi amoon àjjana diggante aadama ak awa dañ ko sippi awa ndax nee nañ bu doon aadama képp du lekk ci garab bu doon aadama rek garab bu ci lekk waaye xawa moo sëgg ci noppam naan ko nañu lekk nañu def nii nañu def naa nañu def nii nañu def naa ba aadama jaxasoo
daal di ne ko nañ lekk ñu daal di lekk suñu borom jëpp leen ngir génne leen àjjana kon kat tax ñu génn àjjana te mooy Hawa bu sëggutoon ci noppi suñu maam Adama naan ko lekkal kon suñu maam Adama du lekk ba Awa di lekkaale di ci ànd comme mbir mi nag noonu demee ba noonu la demee jigéen mi ñu génne àjjana mu neex moomu jàmm moom bu mu ko am ci kaw suuf nañ ko teg ay tiis nañ ko teg ay jafe-jafe waaye nañ ko teg ay naqar ñoom loolu la ñu gëmoon waaye loolu la ñu doon jàpp ba noppi tam jigéen bu gisee baax ñu ne dafa am sobe ñu ne sobe la day ñibbi seen kër bis bu ñibbee ba set door a ñëw wala sax àggoon nañ ci defar ay dëkkuwaay ca àll ba defar yeneen kër comme bu ñëwoon dëkk baa ngi nii ñu dem ba ca àll ba def fa ay néeg ngir leen bépp jigéen bu gis régal ci dëkk bi ñu daal di lay gàddu yóbbu la fa foofu ngay nekk lu lay fekk ci lekk fekk la fa lu lay fekk ci naan fekk la fa ba keroog ngay set ñu door laa bàyyi ngay dellusiwaat ci biir dëkk bi ñoom loolu bokk na ci niñ jàppewoon jigéen waaye doy daw léegi ñëw ci nasaraan yi day ñoom tam ñu bañoon jigéen lañ avant l'islam ndax àggoon nañ ci bañ gi ñu bañ jigéen defoon benn congrès boo xam ne ñu ko amaloon atum 586 ci milad yi mooy ati juddu yonent Yàlla Iisaa alayhi salaam benn congrès bu mag muy ab lël boo xam ne dafa am lu ñu doon waxtaane mbirum jigéen wet gi ñu ci doon waxtaane mooy jigéen ndax nit la wala du nit loolu lañ bëggoon a seet jigéen ndax nit la wala du nit waaw bu fekkee nit la ndax am na ruux wala amut ruux waaw bu fekkee am na ruux ndax ruux comme bi ne ci doomu aadama la am wala moom suñu borom da ko defal ruuxu mala ruuxu xar yeeg bëy yeeg nag yeeg fas yeeg yooyu ndax am ruux googu lay rek ñu ne daal yooyu lañu bëgg a seet ca mujjantal ga ba ca defee seen bilal ba àggal gis nañu ne jigéen doomu aadama la am na ruux comme ruuxu doomu aadama waaye daal li tax yàlla bind ko mooy am na ruux comme ruuxu doomu aadama yi waaye ruuxam moo gën a féete suuf mooy ruuxam moo gën a néew doole ruuxu góor moo gën a féete kaw ci ruuxu jigéen ba ne jigéen daal lenn rek tax yàlla bind ko ci seenu bilal mooy ngir moo tax yàlla bind ko loolu kese moom lay def ci kaw suuf waaye amul leen lu ko tax a jóg liggéeyal jigéen képp tax yàlla sax ci luñ jàpp ñoom léegi ñu dem ci arab yi ñoom tam arab yi nan lañ jàppe woon jigéen arab yi day ñoom itam bokkoon nañ ci ñi gën a yées ci niñ daan néewal doole jigéen ni ko daan bu ndoxataale waaye ni ko daan toroxale ndax ñoom dañ daan suul seeni doom yu jigéen tey ku am doom ju jigéen bi mu nekkee liir nga koy jël suul ko wala nga bàyyi ba mu màgg ba nekk mbagum jëmm ba xàmmee ràññee nga jàpp ko suul ko loolu lañu daa def amuñ ci lu ñu rus amuñ ci lu ñuy jom bari nañu ñu ci jaar waaye bari nañu ko def moo tax suñu borom ne wa ida bushira ahaduhum bil unthaa dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawaara min al-qawmi min suu'i ma bushira bi ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab ala saa ma yaxkumun neen da nga ci daan gis kilifa goo xam ne soxnaam bu tollee diggante mooy bu nekkee jigéen wéru du am jàmm day mel ni moom moo ëmb fekk wasin du am jàmm ngir yaakaar ne jombul mu wasin fi jigéen waaye neen saa bu ko yàlla ne toog mu toog ay gaayam wala mu toog ci garam place ba mbaa mu seet woon ay moroom bañ ne ko bañ waxtaan ak moom ba leeral ko ne ko soxna si day yeweeku na sa soxna yeweeku na day daal di gaaw bàyyi lim jàppoon ngir dem kër ga xool ba xam góor la wala jigéen bu dee góor nag mu am mbégte bu dee jigéen mu am aw tiis ba mu demee ba àgg bu fekkee dafa gis mu nekk góor xoolam sedd mu kontaan del si wat tasaare xabaar bi waaye bu dee jigéen la moom dootu ñemetee del si ndax day yaakaar ne bu ñëwee danañ ko xas danañ ko yedd danañ ko ñaawal ba day mujj nekk ci àll bi ruusaanu mbaa mu jaar feneen te lépp mi ngi xalaat naan ana mën naa def ba tàggoo moom ndax dama koy rey nii mu nekk ab liir wala mën naa ko bàyyi ba mu màgg rek muy di ma indil ay jafe-jafe ak tumuraanke ak tiis mujj na loolu lay xalaat moo tax suñu borom daal di indi
laay jooju ngir dëggal arab yi lañ daa def jigéen avant l'islam am ci ñoo xam ne ci arab yi lañ bokkoon waaye daawuñu suul seeni doom lañ doon def so bu dul suul itam sa réewum mooy ñoom dañ daan jël doo sa doom dem ba ci ab teen nga sànni ko fa loolu doy war la waaw lu doy war la jël ko yóbbu ko ba ca teen ba daal di ko fay sànni loolu lu yéeme la daa bokkoon ci noo xam ne noonu lañ daan doy dale jigéen kon gis nga ci gàttal daal jigéen avant l'islam daal tekkiwutoon dara ci yeneen nation yi waaye tekkiwutoon dara itam ci yeneen xeet yi jàpp ko di ko néewal doole ak di ko bundu xatal ak di ko toroxal islam nag moo ñëw suturaal ko waaye sagal ko génne ko ci jafe-jafe yu metti yi nga xam ne moom la doon dund kon war naa jaadu mu sant l'islam waaye daal di koy delloo njukkal bu baax a baax kon mbokk yi dafa mel ni ñu ngi ñuy signalé ne waxtu bi jot na xam naa dañuy taxaw foofu rek bu ko defee jox leen dig daje insha allahu ëllëg ak jàmm ndax lu jiw a jeexul jógu fa bu ñëwaatee ñu daal di sof suñu kàddu ci jigéen fan la ko l'islam teg mooy bi l'islam dikkee lan la dund nag kon tudd naa leen lu jiite l'islam door a ñëw nag lan moo war a nekk ab taxawaayam kon ñu ngi ñaan suñu borom mu dafa ñu dégg ak topp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. واجهتني منى تديم بهيجا بكتاب به أكون لهيجا أكرمتني آي الكتاب كريما عند من بي يقود فضلا سروجا نفع ذكري من الكريم أتاني ذا مكوز ولا أروم خروجا نفع ذكر الإله حات الجنان